salaamaaleykum neen dafa coono am ngeen jàmm naka talax la réew mi rakam ji rukum ji jey bay Sonko ji ak layami Sénégal naka réew mi ngi curuxi am ngeen jàmm mbaa kenn yebu leen leen nangu kenn yeb leen de parce que y a des certaines questions et des certaines impositions wax dëgg yàlla c'est un offensement voilà ci wasaayiran ak wa baati man ku ko yaa xam donc Sénégal sénégalais wax dëgg yàlla yéen ñëpp li fi xew démb yéen ñëpp gis ngeen ko après la piratage de la dara nationale de monsieur Khary Pro wax dëgg yàlla te mënu ci dara nag waaye impôt yi moom ci wasaayiran ak wa baati man da koy fay ginnaaw bi loolu jàllee wax dëgg yàlla maanaam coow ak wax ju sew sewaan maanaam di curuxi bëgg a lëmbe sunum réew bëgg a wax ba wër ñu comme ça li bàyyi Ali Sène di wax ay nit ñoo xam ni bëgg a wax ba wër ñu comme ça ci yan raison voilà léegi nag raison yi Kaolack Fatick Ndousobine wala Diamniadio loolu dese na maa leer waaye nag à propos de Baye Sonko wax dëgg yàlla am na nasaraan bu ko seet si woon man tur wi laa mënta wax nag tur wi laa da ngeen may jéggal tur wi de wax dëgg yàlla da ngeen may jégg parce que tur wi daa xaw a gudd waay tur wi bu guddee nga gàtt àll wa daanaka da nga ciy génn sama ŋaññi ci turam wax dëgg yàlla parce que gudd na naqat naa wax. ok léegi y a des propositions de la nasaraan qui s'est quitté vraiment au France ci ndigalal bàyyi Macron ni moom léegi ab youtubeur la sax xam naa bàyyiwu leen ci xel Macron officiel yéen a ngi koy seetaan. léegi youtubeur la barke yow mal xuloo jël basar basare léegi Pape Sidi Fall wax dëgg yàlla damaa bëgg nga ubbil ma yéene kaay yi s'il y a des questions wax dëgg yàlla nga jottali ma ko parce que nag àdduna wax dëgg yàlla dañ koy waxtaane surtout réew mi ñu ne muy Sénégal léegi s'il y a des questions bàyyi Pape Sidi Fall da nga def ak coono mbaa kenn yebu la naka talax lax réew mi wax dëgg yàlla yaa ngi bay sawaar ay yaa mën a sinap côté yooyu la léegi li ma bëgg mooy wax dëgg yàlla s'il y a des questions nga baaxee ma ko ci waja iran ak wa baati man ma was la ci àq. Jean-Luc Mélenchon Ousmane Sonko Université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci kanamu étudiants yi sympathisants yi ak partisans yi ñu waxtaane fa wàllu Gaza waxtaane fa monnaie bi maanaam xaalis bi franc CFA présence militaire bu armée française fii ci Sénégal waxtaane nañ fa it li nga xam ne moom moo di wàllu laïcité waaye biñ dikkee ba ci question LGBTQ maanaam wàllu borom ñaari tur yi dafa am ñaari taskatu xibaar yu bind am ñu bind ne Ousmane Sonko ni mu waxee noonoo baax noonoo gën am ñu bind ne Ousmane Sonko ni mu waxee ak Mélenchon ci wàllu góor jigéen yi jekkut jubut jaaduwut yéen lan ngeen ci xalaat. ok waaw góor Pape Sidi Fall kontaan continuer wax dëgg yàlla curuxi na merci beaucoup wax dëgg yàlla félicitation wàllum góor jigéen Ousmane Sonko nim ci tontoo am na ñu mu neex am na ñu mu naqadi ñii ni nim ko tontoo wax dëgg yàlla su ma juumul sa question loolu la ñii nee na nim ko tontoo wax dëgg yàlla neexul ñii nee na nim ko tontoo wax dëgg yàlla koroñoole na léegi maanaam xam nga lu ma soof nag lu ma soof ci sénégalais ak lu ma soof ci nasaraan yi quoi on se dit la vérité maanaam wàllum góor jigéen quoi góor jigéen mais pourquoi bu ngeen wax moo bi di ko prononcer naan l'homosexualité mais pourquoi la prononciation bëgg ñu ko imposer rafetal ko ne ci faire pele l'homosexualité ci yan raison l'homosexualité lan non amul ay loolu waaye man daal Sénégal xamal tax luñ dugg daal ñun dañuy roy ba dàq daal dañuy noq roy ba dàq l'homosexualité di wan ni ci yan raison l'homosexualité xaw ma lan xoolal sa waay boo bëggee dégg-dëgg xaw ma kuy wax waaye ñun moom boo bëggee dégg-dëgg suñu combat démb ak barki démb fa ñu duutoon sunu baaraam wax dëgg yàlla teggiwuñ ko ndax fii ci Sénégal baat boobu nasaraan bi naan l'homosexualité ñun fii Sénégal xam nga nun koy woowee. ici au Sénégal on dit góor jigéen. point wax dëgg yàlla ku kurise yaa xam ici au Sénégal. on dit góor jigéen ci waja iran ak wa baati man pour muy leer bàyyi nasaraan ak ñi nga xam ni comprendre duñu maanaam sëyum kus ak kus ci mim réew noo ku gàtt fan doo ko fekke
Pape Sidi Fall ma ñëw sa deuxième question nga ni wax dëgg yàlla bàyyi à Ousmane Sonko ñu bari nee nañu ni mu tontoo nasaraan bi neexul maanaam pour muy leer ñun duñu Macky Sall du ñun wax dëgg yàlla ndax roy du roog pire bu ma fàttali ko ay at wala ay weer ci ginnaaw bàyyi nu ngi koy waxatee sax yee waaye président Obama bàyyi obo na nga def ak coono mën a xëri satub kocc bi am nga jàmm mbaa kër yabu la bon fàttali ko ay at wala ay weer ci ginnaaw bàyyi obo bi mu ne curux sunum réew fii Sénégal di layami di guddali nopp di firi maanaam ñëw ci Baye Ali Sène di ko imposer la nga xam ni mooy baat boobu ngeen naan l'homosexualité di wan ni góor jigéen laa wax góor jigéen maanaam góor buy jigéen lu non Sénégal nag barke yow non Baye Sonko maanaam après jéemaa wote loi boo xamante ne maanaam góor jigéen ci boppam maanaam même boo ko criminalisé wul yow neel maanaam ku dajee góor jigéen rek wax dëgg yàlla waslu ci àq ci wa zaahiran ak wa baatiman barke yow mal xuloo jël basar parce que góor gu ni léng ak ci xuuram non ci fair play non góor gu ni léng ak ci xuuram maanaam may wax nga naa yaay da ngay non Sénégal nag du réew de kon yoolu yéen a ngi ciy xalaat ak di ci insister ak di ko bàyyi xel quoi ak di ci débat góor jigéen léegi jigéen ñi def nan la question que je vous pose léegi jigéen ñi def nan ici au Sénégal nous sommes 18 millions d'habitants les femmes sont plus nombreuses que les garçons la sondage a été fait l'année passée ou la mois passé mais cette sondage là c'est des mensonges ici au Sénégal les femmes sont plus nombreuses que les garçons parce que Baye Sonko a 2 femmes Baye Bassirou Diomaye Faye a 2 femmes Baye Marouba Diop a 2 femmes Seigne Sokhor Gaye a 2 femmes hein Khary Pro a 1 bientôt 2 jusqu'à présent les femmes ne sont pas diminuées dans ce pays ils sont très nombreux. Après, si les garçons sont définis femmes, maintenant, beaucoup de femmes, les femmes plus. Et ça, nous n'accepterons pas ça. Kukurise ya xam. Man samay nasaraani bopp laa yor ci wa zaahiran ak wa baatiman. Baye Obama bu ñu fàttali ko bi mu fi ñëwee comme yéen a ngi naan Baye Sonko ni mu tontoon nasaraan bi xëy na daa xaw a ñagas ñun nag yàlla dañoo nattoo direct à la but ci wa zaahiran ak wa baatiman. Kukurise ya xam nasaraan bee déggul rek. waaye bi Baye Sonko ne curux ci ndaje mi soldat national te africain neexul deret la waroon a xam ni tey du baax kon gars yi damay dellu weer ci ginnaaw Baye Obama bi mu ne curux ci réew mi posé Baye Macky Sall question ni ko dañoo bëgg réew mi di Sénégal ñu dagana fi li nga xam ni moo di góor jigéen Baye Macky Sall li la tontu Baye Obama. On n'est pas prêt à dépénaliser l'homosexualité. C'est l'option du Sénégal pour le moment. Mais tout en respectant les droits des homosexuels. Et nous n'avons pas, pour l'instant, nous ne sommes pas disposés à lever cette disposition de la loi. Regardez-moi ce genre de réponse. Madame, nous ne sommes pas encore prêts à disposer ces lois. Donc, un jour viendra, tu vas prêt. Non, on se dit la vérité. Donc, Baye Ali Sène, regarde-moi ce genre de réponse. Bagnoul, Nangoul. Il n'a pas révisé, il n'a pas accordé. Pour le moment, on n'a pas prêt à disposer ces lois de l'homosexualité. Mangay wan ne derrière l'homosexualité. Góor jigéen laa wax, góor jigéen amul rafetal. Kon Baye Ali Sène dégg ngeen tontom ba ma ngay raay di neexal. Maanaam on n'a pas encore prêt à valider. góor jigéen ci wa zaahiran ak wa baatiman kon ça veut dire que peut-être un jour viendra Baye Ali mii buñ ko noqoon a jox 2e 3e mandat wax dëgg yàlla dina ko valider ci wa zaahiran ak wa baatiman ndax dige bor la yow bañoo lànkoo dañuy ñëw ci Baye Sonko ak nasaraan bi ñu xool ñaari réponse yi ban réponse moo ci cohérent noonu la ko tubaab di waxee temps yi damaa commencé nafar nag temps yi ay cours yi français yu baax lay def bàyyi naa yooyu ay tapa tata tapu toto tapu tata dépassé naa yooyu fi mu ne maa ngi def CM1 dépassé naa yooyu dëgg yàlla temps yi damaa commencé jàng may nafar ok léegi dañuy xool nasaraan bi fi ñëw démb Baye Sonko lim ko tontu ci wàllum homosexualité ndax bi ko nasaraan bi ne est-ce que mën nañoo maanaam daganal boobee loi ci mim réew Sénégal lii la ko Baye Sonko tontu. Le Sénégal et beaucoup de pays africains
ne peuvent accepter une quelconque velléité de leur imposer la légalisation de sëyum couche ak couche impossible ku ko disa yaa xam non on se dit la vérité léegi lii ak bii tontu lan moo ci nekk maanaam kenn Baye Sonko nee na leen benn doomu aadama du jóge réewum tubaab di ñuy imposer ñun li ñuy def ak li dul def amul benn nasaraan buy ñëw fii sunum réew Sénégal ni ko waxuma la Sénégal mais pays Afrique yi kon xam nga Baye Sonko maanaam romb na défendre Sénégal Baye Sonko nee na pays Afrique yi ci boppam xalaatuñu valider li nga xam ni moo di góor jigéen parce que bokkul suñu culture bokkul suñu aada bokkul suñu cosaan ñun nag wax dëgg yàlla yéen duñ leen bañal seen nekkum góor jigéen duñ leen ko bañal parce que seen culture la peut-être xam ngeen ko Baye Sonko rax ci dolli ni ko li nga xamante ni moo di polygamie maanaam ñaari jabar xaw ma n'est-ce pas mooy polygamie ñaari jabar ba ñett ba ñeent Baye Sonko ni ko duñ leen ko bañal yéen man ngeen a am limite di takk benn jabar bañoon duñ leen ko bañal parce que seen culture la waaye ñun de wax dëgg yàlla dañuy takk ñaar ñett ñeent wax dëgg yàlla laal cap takkoo ci waja iran ak ba baati man lii la ko Baye Sonko tontu ni ko rax ci dolli man Sonko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi bis bu may ñëw France di leen seet si damay ànd ak Anna Diamanka ak Khady Diamanka curuxi maanaam ci gàttal ni ko bis bu may ñëw France di leen seet si samay ñaari soxna lay àndal ci waja iran ak ba baati man ku kurise yaa xam léegi réponse bii Baye Sonko répondre lan ngeen ci bëgg non qu'est-ce que vous voulez ci waja iran ak wa baati man maanaam dige duñ ko def parce que dige bor la wéy mënuñu koo valider tey waaye mais loo mënta valider tey ça veut dire que ëllëg di nga ko valider pomme du new Sonko du bàyyi Ali Sène avant yi yépp di am nag dégg naa rajo bu saytaane naafiq maanaam avant Ousmane Sonko dalal maanaam ki nga xam ni moom la Macron yebal pour mu waxtaan ak Baye Sonko maanaam Baye Assane Gueye moom xam nga te moom day nettali léegi moom xëy na def revue de presse am ni Ousmane Sonko li nga xam ni moom la digge woon di ko bañ tey wax dëgg yàlla dafa recevoir góor jigéen bi gën a rëy ci góor jigéen yi nan déglu Baye Assane daal di ñëwaat. le source a xëy tey jàpp ne ànd la bu warul ànd bu safaanoo di ànd contre nature ndax moom Mélenchon day jàppale góor jigéen yi ku fonk loi Taubira 2013 ba ci France la jëm ci nangul ñëpp ñu mën a takkanteeg sëy seen biir ba ci góor ak jigéen ca moom Ousmane Sonko ci compte X-am ay jamono ci internet gi bi muy yóotu nguur gi la mu fi digge woon mooy su faloo dina bokk ci loi bi muy njëkk a wotalu mooy defab crime mbiri góor jigéen ci Sénégal Mame Mactar Gueye bu ONG Jamra ne ko waxuma la Mélenchon waaye bu leen neexee sax ñu dekkilaat Firawna bu bëggee dekki waaye Jamra ñoom duñu mës a jóg ci xeex ak ngóor jigéen ndax fukk ak juróom-benn di fatwa ci alxuraanul karim dàq na mbon gu ni mel. Baye Assane Loupé Assane Gueye naa def ak coono ma ni Loupé Loupé yow xanaa bala ngaa def revue de presse sax ci actualité nga bàyyi ba xew-xew bi am ba pare nga déglu tontu yi ba pare nga soog a wax ci sujet bi maanaam Sénégal rek ngay gis journaliste buy inventé maanaam moom lu ko xelam jox rek mu xëy wax ko te li muy wax xewagul amagul Ousmane Sonko démb la recevoir ki nga xam ni moo di nasaraan boobu Baye Assane moom vidéo bi mu def am na 24 heures te Ousmane Sonko vidéo bi mu def amagul sax 12 heures de temps instant bi may wax ak yéen maanaam xelum jàmbur la tontu waa léegi Loupé ku dul non ku fen ñu mbara non ku fen ñu mbara kay parce que yow mal xuloo jël basar Baye Assane mii lëfa ngi ci yow bu fekkee nag impôt yi nga xam ni moom ngeen war a fay impôt yi ngeen war a fay yéen ngeen war a fay impôt war a raay mu liis yéen di ngeen a ñii dañoo dof ay milliards lañu war a fay impôt ay milliards yéen li ngeen war a def rappel bu ngeen koy def TFM di tëj barke yow mal xuloo jël basar ngeen war a raay non dañuy opposé wu nee na lan yàq xelum doomu aadama yi lu ku ñu doxat ñu day la lu ngeen wàq ñu suul barke Rasulullah un làmmiñ ne peut pas manger son morom te ñurul mënul ne
yow lu xewagul nga wax ci doo bàyyi sax ba mu xew nga déglu bàyyi Sonko fu muy fëll léegi fen nii fenloo sa bopp nii gratuite ku ne dëkku lan da ngay fen nga ni booy bi daa réew léegi góor jigéen validé wala góor jigéen rejeté la question delloowaat naa leen ko. am na waykat bu ne woon ni mu ko tuddee ouragan ëppal asamaan jant leer ma jànnoog satellite